mbokk yi ñu jébbal ki nga xam ne nag mooy président mu résumé ci mboolem kaddu yi moom nag xale yi ci ëpp mooy seen bàyyi comme Pam Ndiaye Baye Mor bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سفي الخلق سيدنا وحبيبنا وصفينا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يسمع قولي. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm mboolem ñu rof ci jataay bi nekk ci biir dal bi incha allah ak ñi nekkul ci biir dal bi yëpp di leen nuyu bu baax a baax te di leen sant te di leen gërëm bu baax a baax waaye it ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñuy ziyaar yëpp teg ko ci loxol imam Omar Ndiaye suñu imam bu baax bi mu imam Mbadiar ñu koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ñaan yàlla mu defal ko gudd fan bu ànd ak wér gi yaram ndaxte moom ma nga ca Mbadiar waaye ay digalam mi ngi fii ay tereem mi ngi fii lim ñu digal mooy lépp loo nga xam ne guddi gi laaj na ko loolu la ñu digal te ndigalam yooyu it xale yi ba ñëwee ba léegi ñu ngi ci lim ñu tere it mooy lépp loo nga xam ne borom guddi gi bëgg ko ci guddi gi buñ nee borom guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye buñ nee borom guddi gi mooy Seydil Hadji Malick bi nga xam ne moo woote guddi gi waaye it buñ nee borom guddi gi mooy ki nga xam ne moo fi teewal Seydil Hadji Malick muy xalifa bi di alxaaji Babacar Sy Mansour moom moo fi représenté Seydil Hadji Malick kon moom mooy borom guddi gi lépp lu mu fiy bañ ñun ñi ngi sàmbonte ak moom ñu dalal ci xelu kilifa yi ak xelu it ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel dégg nga xam ne lépp lu fi xew lu jaaruwul ñoom buñ ko déggee dañuy sëgg ñu bàyyi xel ci loolu ñu bàyyi loo leen xel ne leen lépp li nga xam ne guddi gi mi ngi ko laaj ñi ngi sàmmonte ak moom lépp la nga xam ne guddi gi bëgg ko ñi ngi sàmmonte ak moom ñu dalal seen xel ci loolu bu baax a baax xam ne comme ni ko jëwriñ Kale Ndiaye waxee sànq depuis ce matin depuis ca fajar bañ commencé wasifa fajar ba léegi ba ñuy wax ak yéen nii léegi amul benn loo nga xam ne borom bi sant na ko ci diggante bi loolu ne ña nga ca jigéen ñi ñu ngi góorgóorlu ñoom ñëpp ñu ngi sañse ba rafet waaye ci biir sañse bi ñu ngi sàmmonte it ak ñu leen ko seen diine santé kon wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi sàmmonte ak bis bi incha allah ñu dalal ci xelu ñi nga xam ne dañ naan gàmmu dañ fay def yoo nga xam ne du noonu wala dañ fay def ay mbumbaay wala dañ fay sàggan def yoo nga xam ne daal ba àndul ak bis bi ñu ngi leen dalal seen xel ci loolu di leen waxal ne bis bi ñu ngi sàmmonte ak moom ci suñu kemtu laayal kàttan am na benn vidéo bu ma doon gis ci jamono yi passé muy wax naan gàmmu gi mooy bu yëgoon sax ñu bàyyi ko bañ koo defati ndax yu bon ak yu araam yi nga xam ne daf ciy am waaye yooyu ma di ci dalal seen xel ne yooyu ñun sàmmonte nañoo ak moom ba ñëwee ba léegi te incha allah dinañ sàmmonte ak moom ba nañ fi yeewee ko bu soobee yàlla kon nag képp ko nga xam ne def nga fi yooyu borom vidéo di bañ loolu yow la engagé yow yaa ko def yaa ci am say bàkkaar wala tuwassiru waasiratun wisra uxraa comme ni ko alquran waxee kenn du jël bàkkaaru kenn ku nekk bàkkaar bi nga def yow lañ koy ràngal ñun nag ñu ngi sàmmonteeg ni ñu ko suñu diina santé ni ñu ko borom guddi gi santé kon nag képp ko nga xam ne yaa ngi def loo nga xam ne dafay jural bàkkaar loolu yow la engagé ndax suñu maam Seydi Hadji Malick ba mu koy woote daf ko boole woon ak ay conditions dafa ne woon ala a'zimu layla al-wiladati isbatan idha lam yakun nahwa al-harami hadrun mu ne maa ngi leen di woo
yéen samay ñoñ yaa maa ngi leen di woo yéen sama njaboot yéen ñëpp ngeen ñëw teewe si guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen ñëpp ngeen ñëw fekkee guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax message yi may joxe ak jàngale yi may jàngale ak dénkaane yi may dénkee njaboot gi ci guddi googu laay joxe message yi su ko defee ku nekk fa ngay ñibbi nga yóbbaale message yooyu mu ne nag waaye ñëw gi dafa am ay conditions su fekkente ne ñëw gi da ngeen di ñëw di fi def loo nga xam ne borom bi bëgg ko wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko Seydi Hadji Malick ne jéggal naa leen bu kenn ñëw waaye su fekkente ne nag ñëw gi da ngeen di ñëw pour def li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa ta'ala santaane comme niñ koy defee ci suba ba léegi su fekkee loolu ngeen di sàmmonteel kon nag ñëw leen yéen ñëpp soyez bienvenus ñëw leen ci Tiwaawan ñu màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy bayti boobule kon nag ñun ñëpp nañ jéem a sàmmonte ak loolu daanaka man loolu moo nekk samay kàddu ginnaaw bi ma sante imam ndax ñi di wax liñ wax yëpp benn wax bi la dañ ko partagé ñi wax lii ñi wax lii ñi wax lii mais benn wax bi la kon nag ñi wax ñëpp liñ wax ñun ñëpp ñoo ko waxandoo kon man daanaka rek amatuma lu ma ciy yokk xanaa ñu delluwaat santaat bu baax a baax comité bi nga xam ne ñoo nekkee wàllu Europe ñi nekk Espagne ñi nekk Italie ñi nekk France ñi nekk Amérique ñu wax leen ne leen gis nañ seeni participation ci gàmmu gi sant nañ leen bu baax a baax te gërëm nañ leen bu baax a baax waaye it ma xamal leen ne leen ne xaalis bi ngeen yónnee pour gàmmu gi xaalis bi yëpp fi ngeen bëggoon ñu defal leen ko muy ci gàmmu gi xaalis ba dugg na ci gàmmu gi bis bu ñu leen defalee compte rendu ne leen kat gàmmu gi tant de millions lañ ci def bu leen ci am ñaari xel lépp lu ngeen joxe woon dugg na ci gàmmu lu millions yi bëri bëri xam leen ne fii la dugg ndax ab dëkkub lëmm ñoo fi nekk depuis ñetti fan di lekk di naan di toilette di def lépp te loolu ci xaalis bi ngeen yónnee woon ci lay demee incha allah loolu domaine Talla Ndiaye la dina ci ñëw rendre leen compte ca nam gën a rafetee incha allah waaye li ma leen dalal xel rek moo di ne na ngeen xam ne daal li ngeen fi yónnee woon ci wàllu xaalis lépp def nañ ko ci gàmmu waaye nag waa organisation bi góorgóorlu nañ tamit ci gan ñi nga xam ne ñooy gani Alhaji Mahamadul Mansour xalifa bi wala sëñ Mbaye Si Mansour xalifa bi ganam ñi ndax ku ñëw ci dëkk bi rek tey ganam nga ndax maamam moo woote bu maamam wootee nag képp ku wuy si rek moom ganam nga ndax moom moo fi représenté maamam kon nag ganam ñi nga xam ne ñoo wuy si waa organisation bi nga xam ne moom la Jamil jiite ak ñi mu ko àndal ñëpp ci jigéen ñi ak ci góor ñi wax dëgg yàlla dalal nañ gan ñi toppatoo nañ leen bu baax a baax ba kenn jàmbatul dara ñoom bañ nañ ko ba sax dañu waxoon lu leer ñu ne buñ demee Tiwaawan képp ko nga xam ne yaa ngi jógee côté Badiar nga am looy jàmbat wala nga am looy tawat wala nga am loo bëgg gisal présidente Anta Fall nga wax ko li nga bëgg bu soob yàlla dina ci taxaw ba li nga bëgg dina saafaraw képp ko nga xam ne côté Dakar nga jógee gisal présidente Ndeye Ndaw lépp loo soxla nga wax ko ak lu mu mënti doon bu fekkee lu jëm ci wàllu dal bi la rek wàllu tuur bi nga wax ko su ko defee dina ci taxaw kéem tolluwaayal kàttanam ba li nga bëggoon dina saafaraw kon li gars yi di bañ mooy nga nekk am sa njàmbat ci biir dal bi wala am sa loo soxla ci biir dal bi nga ne jàllal moom ñibbi waale ko ca dëkk ba dem ca dëkk ba nag nekk fa di jàmbat naan waa dal ba lii ñi jiite dal ba lii ñu nga naan ñu aw ba fa lii bëggoon naa lii aw ma lii bëggoon naa lekk joxuñu may lekk bëggoon naa naan joxuñu ma ñu naan te yow yaa ne cell laajoo dara ku waxul dara kenn mënut a xam sa soxla kon nag képp ku am soxla wax nañ leen fi ngeen di jàmbate soxla yi dem leen ci présidente Anta Fall bu fekkee Badiar nga jóge soo jógee Dakar demal ci Ndeye Ndaw nga wax ko sa njàmbat dana ko saafara incha allah. man de sama njàmbat lenn dong la ventilateur yi. gars yi ñu ngi lay dégg mbay incha allah. beneen bi ci des it képp koo nga xam ne ni ñuy doxalee tour bi ni ñuy doxalee dal bi ni muy déroulé woo depuis commencement ba gàmm gi tas
am nga ci loola naqari wala am nga ci loola metti wala am nga nuñ koy doxale nga xam ne doxalin wii neexu la boo sañoon nii lañ koy doxale yow ci kan ngay dem ci moor mii ngay ñëw moor mii képp ko nga xam ne gis nga ne ni ñuy doxale dal bi neexu la wala am nga loola naqari ci dal bi yaa xam Europe nga nekk yaa xam Italie nga nekk yaa am Amérique nga nekk yaa xam foo mënti nekk ci adduna bi numéro téléphone moor yéen ñëpp ko xam fu waaye mën di nekk ci Mbadiar xam nga numéro téléphone moor bu fekkee yaa ngi fi ñëwal ba ci moor nga wax ko li nga bëggoon mu demee ko te demewu ko su fekkee yaa ngi ci àll bi wool moor wala nga envoyé ko say vidéo wax ko li nga xam ne noonu nga bëggoon mu demee te demewu ko su ko defee waa organisation bi dinañ ci jot su ko defee dinañ jéem a modifié waat defaraat soppi waat ba ni nga xam ne noonu nga ko bëggee woon mu demee noonu parce que ñun fii mbir la moo nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk comme ñun ñëpp a ko bokk na dañoo bëgg ñëpp gis ci seen bopp loolu moo tax ñu doxalee ko noonu dañoo bëgg ñëpp gis ci seen bopp bu kenn rek man Darou Mbadiar gisuma ci sama bopp parce que dalu kenn waxul dalu nday daw kenn waxul dalu am dafa néewuñu dalu moor Darou Mbadiar lañ wax kon képp ku dëkk Mbadiar rek war nga cee gis sa bopp loolu moo tax ñu organiser ko noonu kenn ku nekk loo amee looy jàmbat ñu la demal jàmbat ko fee bu soobee Yàlla dina saafaraw kon nag mi ngi noonu te sama bi gars yi résumé nañ li ñu bëggoon a wax yëpp wax nañ ko man li ma ci bëggoon a dolli rek mooy résumé kàddu gars yi wax gars yi ñiy jàmbat ñu dem fa ñuy seen jàmbatukaay yooyu ñu jàmbatu ko fa su ko defee ñu seen i problème naka lañ koy réglé wax nañ leen ko incha allah ñu ngi leen di déglu nag yéen ñëpp ci loolu le beneen bi ci des mooy ñu ngi sant suñu président Talla Ndiaye bu baax a baax mi ngi ci ay yitte moo tax teew siwul waaye am na solo moom jar naa gërëm bu baax a baax tàccu leen waay sama rakk ji ndax moom daanaka mbir bi bu egsee fii def na ci liggéey bu rëy nag wax dëgg yàlla def na ci liggéey bu rëy président Talla li commencé ci gàmmu daawaati jéeg ba daawaataataati jéeg lépp loo ko ci ne Talla problème sàngam bañ fa yeggee naka la meloon Talla dina la indil lépp tegal la ko ci ay mbind yu leer wax la nu mu demee yëpp. bàyyi noonu la meloon. loolu nag liggéey bu rëy la bu muy def fàttewul dara ci li ñuy def bàyyi nga xel lépp ñu ngi koy sant bu baax a baax ci loolu di ko ci gërëm di sant it suñu présidente yu baax yi soxna Ndeye Ndaw ak soxna Anta Fall. Ndeye Ndaw. ak soxna Awa Ndiaye duma fàtte nag soxna Ceekam moom tamit ci ñi sant la bokk ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di sant waa bureau jigéen ñi yëpp bàyyiwuñu kenn jigéen ñi yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm waaye dañu fàtte soxna Aminta ndeysaan moom dafa nekk ci liggéey actuellement yéen ñëpp xam ngeen ni mu demee ñu ñaanal ko yàlla may ko mu eggale ak jàmm ak salaam ba dellu si waat ci groupe bi dellu si waat ci famille bi dellu si waat ci bureau liggéey bi ñu ko joxoon ndax moom it daana ci liggéey bu rëy bu am solo yéen ñëpp xam ngeen moor mi ak taxawaayam moom tamit duñ ko fàtte ñi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm comme ni ko Jamil waxee tollu war nañ ay jamono yoo nga xam ne su amul woon taxawaay bi mu war a taxawu kon yu bëri dina ñaaw man li may wax xam na ko bu baax a baax tollu woon nañ benn jamono boo nga xam ne su amul woon taxawaay bu baax am ñeewant am fulla am fayda kon yu bëri dina ñaaw dina tur bi maanaam gàmm gi dina demee noo nga xam ne bëgguñu woon mu demee noonu waaye yàlla ak taxawaayam moo tax mbir mi egsi fi mu egsi yàlla na ko yàgg a taxawee moom tamit jàmbaar la dafay def xaalisam di ci def dooleem gis nga daa wax ba baat bi dee gars yi war na bëgg nañ ko wax la ba sonn waaye nee na du waxati ndax nee na baat bi dafa dee kon nag mool ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ginnaaw bi ci des nag bi muy tëjee mooy dal bi nag mbay jëlal dal bi bu baax a baax waa Mbadiar TV ñu ngi nii toog ñoom la ñu àndal ci reportage bi gis ngeen dal bi ni mu mel am na ay modu yu jokkoo ak man nee na ñoom dal bi dañ cee rus actuellement dañ ciy rus sax dañ ciy rus ñi may wax loolu bu déggee li may wax dañ xam ne ñoom seen i wax laay nettali nee nañ dal bi daal wax dëgg yàlla waroon na passé fii bu baax a baax. waaw nag ñun ñëpp war nañ taxawaat ci dal bi fexe nag ba karo ko comme ni ko soxna Ndeye Ndaw waxee
fexe nag ba baax ko waaye it fexe ba def ay néeg ci kaw ay saal yoo nga xam ne bu ñu amee suñuy gan mën leen faa yóbbu ndax ku ci nekk am nga ay nit yu baax ñoo nga xam ne bu ñëwee seet si la da leen gën a dalal bu baax loolu nag daal dañ ko war a defal ba ñu mën a am kenn da nga xam ne nit ñi kenn bu ñëwee ñu leen ko mbokk yi xam ngeen ni waxuma dara mais est-ce que lii gars yi nañ ci bàyyi xel ndax lii wóor na. waa Amérique Youssou Asta ñu ngi lay fàttali bu baax loolu de ngeen ci amaat taxawaay bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci wàllu Dakar dinañ ci jëlaat amaat ci beneen taxawaay bu soobee yàlla soxna Anta Fall mi nga xam ne moo féete Mbadiar incha allah moom it dana ci amaat beneen taxawaay balaa gàmm gi di ñëw incha allah su ko defee ñu dajale suñuy mbir yëpp fexe nag ba buñ fiy del siwaat déwén buñ duggee ci kër gi dootuñu ko xàmmee waaw ku fi ñëwoon daaw rek boo ñëwee ren déwén dañoo bëgg dutoo xàmmee kër gi loolu daal lañ bëgg ñu ngi tàllal loxo ñëpp nag ñëpp jàppale ñu ci incha allah sama ñeenteel waaye nag nañ comme waxu imaam lañ njëkkee woon ci bopp ci bit fa la ñuy jeexalee imaam xam ngeen liggéey bu rëy sumb Mbadiar moom tamit muy mbaar moom it nañ ci jëmbataat suñu fulla ak suñu fayda ba yàlla eggale ko ci jàmm su ko yàlla eggalee ci jàmm nag ñu mën a song dal bi ndax buñ songee dal bi ci lañ koy mën a daaneel léegi moom Mbadiar baar ma ca Mbadiar moom dañ ne woon nañ ko puus bañ gàmmu ji ba ñëw suñ gàmmu ji ba ñëw ñu yëkkatiwaat ko yëkkati ba nga xam ne duñ taxaw fekk eggul incha allah kon ku ñibbi rek na nga bàyyi xel ne ñu ngi lay soññiwaat man ak sama naataango sama sang Ndiame dinañ dugaat ci ëtt bi soññiwaat leen comme niñ ko daan defee ànd ceeg suñu jëwriñ Kale Ndiaye ak mboolem xale yi nekk ci Mbadiar yëpp ñu ànd ceeg ñoom ci ëttu Mbadiar soññeente ku nekk li nga am nga indi ko joxe ko ñu songaat mbaar mi nag daal di ko daaneel mu daanu ñu egg ci di def ci leneen incha allah kon nag mi ngi noonu wax jaa ngi gudd Serigne Mbaye waa Mbadiar TV yow tamit ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm ndax mënoon nga ne man sama liggéey laa yor dama yor sama télévision sama site seen YouTube seen YouTube bu ngeen ma fayru nangam du ma leen ñëw jëlal seen gàmmu gi mënoon nga koo wax waaye nag da ngaa xam ne ci nga bokk kon nag Mbaye yaa ngi waa Mbadiar TV yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm xam ne li nga def nag sa yëf la yow yaa ko moom yaay borom gàmmu gi ndax ba ñuy doog a commencé lii nga xam ne amuñu woon fu ñu dal yow mii la suñu xel njort suñu woola dañ la woowee tamit nga def say pexe ba wutal ñu kër bu baax nga xam ne fa lañ doon dal ay ati at amuñu woon kër fa lañ doon dal loolu ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm fàttewuñ ko ndax koy fàtte démb doo goro loolu fàttewuñ ko ñu ngi lay sant bu baax a baax ci loolu boobu ba léegi it bàyyi woo yaa ngi ànd ak ñun ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm ak waa Mbadiar TV gi yëpp di ñaan yàlla nag Mbadiar TV gi yàlla def ko ab seen télévision ba nga xam ne Sénégal yëpp dañ koy seetaan waaye Afrique yëpp di ko seetaan ba àdduna bi yëpp sax di ko seetaan mu dem fa nga xam ne télévision yu mag yi egg nañ fa yàlla na fa yegg incha allah am nañ ci yaakaar ndax télé yu mag yi nga gis yëpp jékku yuñ rek.